alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala man bu'itha li utammima makaarima al axlaaq sayidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yéen sang yu baax yi faral di ñu topp ci waxtu wu nekk ci seen chaîne la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message rawatina ci seen waxtaan yi dellu ci seen wàllu diine ngeen di ci faral di ànd ak seen soppe di ci ànd ak seen xarit al ustaz Mouhammad Moustapha ñu nuyu ñëpp nag ziyaare ñëpp moo xam ñi ñuy faral di topp ci biir réew mi la wala ñi ñuy faral di topp ci biti réew mu mel ni tey ñu bëggoon na gunge leen ci àjjuma bi ci benn tomb bu am solo boo nga xam ni dafay laaj ci jamono bi farata la ñu di ci waxtaan mooy li ñu tudde tarkul muslim maa la yaanihi te mooy nit ki ndekete lépp lu ko amalul njariñ daf ko war a bàyyi te mbokk yi bu ñu seetlu dañuy gis ni tey ndekete bokk na ci li mën a gàllankoor doomu aadama aussi tamit mën a soppi jikkoom waaye tamit mën ko tardeel ba ci objectif bi nga xam ni bëggoon na ca àgg ci dundam dootu fa mën a tee àgg bokk na ci li koy waral mooy nit ki di topp yenn détails yi yenn garan place yi di ca sonn guddi ak bëccëg rawatina yi nga xam ni amul benn bu ko ci amalul njariñ dangay gis ko nga xam ni lépp loo nga xam ni dinay xëy suba ba ngoon jot di ko wax boo settantelee kàddu ya dara mu ca njariñ nga gis ko nga xam ni dina xëy suba ba ngoon jot jotaay bu nekk fërsine na fa dëgg tànkam bëggul dara rëcc ko te la muy sonn guddi ak bëccëg gisuma lu ko ca amal njariñ moom sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag moom mi nga xam ni bëgg na nit su waxee kàddu ga jural ko yiw su doxee dox ba jural ko yiw mu teel noo artu wax nu ne inna min xusni islaamil mar tarkuhu ma la yaanihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy tax daal nit ki islaamam rafet mooy lépp loo nga xam ni amalu ko njariñ nee na loola mu jël ko bàyyi ko loolu bu ñu delloo ci li ñu Tirmizi ak Ibnu Maaja nettali te ñu jële ko ci Abu Hurayra ñoom tënkal nañ ñu loolu moo tax saxaaba yi ridwanullahi alayhim li taxoon ñoom seen dund ñu teeloon ko tënk ci jaamu yàlla mooy daawuñu wax lu dul ni kàddu ga da leen di jural njariñ daawuñu jëf lu dul ni jëf ja da leen di jural njariñ daawuñu dem lu dul ni seen dem ak seen dikk daf leen di jural njariñ loolu moom moo tax ñu wax ni nit ki li ko mën tardeel ci li ko dul amal njariñ mën naa nekk nag ñett mooy ko nga xam ni benn sa wax doo ko natt ba bu fekkee ni li nga war a génne gis nga ni amul importance nga bàyyi ko moo xam sa jëf la te mooy nit du sonn di jëf waxtu wu nekk ci lu ko mënul jural njariñ même ba ci xalaat am na ñoo nga xam ni seeni xalaat dafa suufe moo tax ngay gis ndeysaan ñuy sonn
ci di xalaat waaye li ñuy xalaat mënul leen a jural benn résultat ndax la ñuy xalaat amul njariñ loolu moom moo tax nag ñu wax ni ku bëgg sa àdduna jag wala sa àllaaxira jag dangay fexe ba lépp lu mën gàllankoor sa dund ci lu lay tardeel rekk nga teel caa génn mbokk yi tey bu ñu xoolee li ñu tudde réseaux sociaux yi dangay gis ni di nga gis ko nga xam ni mën na xëy suba ba ngoon jot dugal ci portable am connexion bu 5000 francs dugg TikTok wala mu dugg Facebook wala Instagram wala YouTube lu dul ni ñi koy fowe du leen déglu lu dul ni ñay saaga du leen déglu lu dul ni ñay xastante du leen déglu lu dul ni ñay yàqante der du leen déglu connexion 5000 boobu loola la cay seetaan di ca seetaan ba paas ba mu jënd jeex mu jàll ca beneen loolu moom moo tax ñu wax ni inna al aaqila laa yanbaghi lahu an yara illa saa'iyan fi taxsili xasanatin li maadihi aw dirham li maashihi dañu wax ni ki am xel dëgg mooy ki nga xam ni saa bu jógee pour doxam paasewul lu dul wuti ca yiw wu mu mën a rafetale jikkoom pour wut ca lu mu mën a dunde ëllëg yowmal xiyaam am na ko nga xam ni daal doxam leen rekk ko mën a jugloo dox mooy yiw wu ko mën jariñ yowmal xiyaam wala mu jug doxam leen rekk ku mën a yëkkati mooy fët seeni caa wuti dërëm bu lew bu mu mën a dundal ca njabootam moo tax ñuy faral di wax ni dirhamun li maash wala zaadun lil maad mooy nit war naa mën a tënk dundam ci ñaar mooy dërëm bu lew bu mu mën a dunde ci àddunaam wala yiw wu rafet wu lu mën a dunde fale mu jëm muy àllaaxira looloo tax ñuy faral di wax ni nag wa man ishtaghala bi ma laa yaanihi faatahu maa yaanihi mbokki wax bu gàtt te am solo dañuy wax ni képp ko nga xam ni ci sa dund li la amalul njariñ rekk moom nga yittewoo li la amal njariñ loola dina la romb waaw bu fekkee ni yi la amalul solo ca ngay sonn guddeeg bëccëg dangay dem ba yëg ni yi la amal yi am solo te man la jariñ yooyu yëpp raw nañ la moo tax ñu wax ni nag wa duxulu fii ma la yaani ñu ne anwaaun mutaaddida yi nit ki man di sonne te amalu ko njariñ yu bari la ay façon yu bari la ñu ne nag yi ca gën garaaw ci te gën caa danger mooy bi ñuy tudde tabarkàlla làmmiñ mbokk yi bari na ku tardé ci àdduna ndekete kàddu moo ko tardeel mbokk yi bari na ku tardé fële ñu jëm muy àllaaxira ndekete kàddu moo ko tardeel yow da ngay gis sax ni fii ci suñu justice rek mooy léeg-léeg nga gis ku taxaw tribunal ñu di ko àtte ñu jàpp ni dafa sàcc fekk na sàccul ñu jàpp ni dafa violé loi fekk na violé wul loi ñu jàpp ni dafa agressé nit ki fekk na agressé wul ñu jàpp ni dafa def crime boo nga xam ni ñépp jàpp na ni crime ba lu rëy la fekk na du crime ndekete kooka la tax mu taxaw tribunal ñu di ko àtte ndekete wax fakastalu ci la meñam
mbokk yi kàddu dañu koy yar loo tax arab bi di faral di wax ni ndekete tànk bu fakkastalu ba damm wala mu dagg ñu ni moo gën a garaaw làmmiñ wu fakkastalu ndekete làmmiñ bu fakkastalu kaddu bu fakkastaloo ba xis ba génn kenn mënu koo dabuwaat te tànk moom bu fakkastaloo ba damm dañuy dem rek tabax ko mu wér waaye kaddu ga nag mën naa dund ay ati at te boroom du mën rectifier wax boobu mu wax loo tax arab bi di wax ni ndekete wax même bu boroom dee kaddu ga moom dafay des waxtu wu nekk rek da ngay dégg ñu naan diwa fi waxoon nangam moo tax baatu diwa fi waxoon nangam mbokk yi ak a mat a setantal ruslu na nga wax kaddu gu ñaaw ci góor comme yow wala ci nit kaw yow nga dem ba ami sët ñu leen di fàttali naa leen seen maama fi waxoon nangam seetal sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba jant bi ñu toll ba kera bufti di wol bis bu nekk ñuy nettali lu baax lu mu fi wax waaye léeg-léeg nga dégg même Kocc Barma ana suñu maam Kocc Barma léeg-léeg nga dégg ñu naan Kocc Barma noonu na woon kon nag ku bëgg ëllëg ñu lay nettali lu rafet da ngay fexe ba di wax lu yiw waaye ku waxul lu yiw itam boo léegi ñu lay nettali lu yiwa di rek moo tax nag ñu ni seen nga kon làmmiñ kenn du ko boyal ndax arab yi nee nañu sa làmmiñ dey mooy sa gaynde ku boyal sa làmmiñ dana wëlbati ku nekk gaynde añe la mbaa mu reere la mbaa mu ndekkee la moo tax arab bi di wax ni li anna asratal aqdaam aslam bi kathirin min asrati lisaan arab yi nee nañu nee na tànk bu fakkastalu nee na nit mën na ca mucc waaye làmmiñ bu fakkastalu nag ñu ni néew na nit di ca mucc moo tax ñu wax ni lisaanuka in atlaqta yakuluk ndax innahu ka laysin sara al aadi al jarii wa thuubu loolu moom moo tax nag ndeysaan dafa amoon benn savant benn sage ku ñuy tudde luqmaanul hakim ndeysaan dañ ko musa andil gàtt ni ko dañoo bëgg nga wax nu gàtt bi lan moo ci ëpp njariñ ndeysaan mu génne làmmañ ba joxe ñu ñëwaat joxaat ko gàtt ni ko dañoo bëgg gàtt bi nga génneel ñu ci li ci gën a bon mu génnewaat làmmañ ba joxe ñu ni kaa loolu mooy lan mu ni ndax dama xam ni lépp lu defaru mu ni làmmañ ko defar de mu ni waaye lépp lu yàqoo tam mu ni làmmañ ko yàq moo tax mu daan faral di wax ndeysaan ca waxam yu gàtt ya ni laa asalu amma kafaytu wala takallafu ma la yaanihi nee na lépp lu ma amalul njariñ duma nekk di ko laaj mu ni waaye tamit duma yan sama bopp lu ma amalul njariñ mbokk yi loolu am na solo de da ngay gis ku toog ci jotaay question ya muy posé guddi bëccëg lañ ko cay répondre amul lu ko ca amal njariñ waaye nga gis ko nga xam ni tam la mu yan boppam ba mu jural ko ay pression ci dundu àddunaam amul lu ko ca amal njariñ sanguy baax yi bu fekkee ni doon ngeen ñu topp nag ci tomb bi ñu àndoon ak yéen ci doomu aadama lépp lu ko bëgg a tardeel
te juralu ko njariñ daf ko war a bàyyi. ci waxtaan bii di ñëw ñu tuddal leen nag fukk yi nga xam ni les 10 choses yi nga xam ni tabarkalla noppi mën na ko jural doomu aadama ci ay njariñ ñu ànd ci ak yéen ak seen soppe seen xarit al ustaaz Mouhammad Moustapha wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu